nintè gua. Gua mangi nyong mangi. Mang jap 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 si. Lo heu. Kai. Tu mo fi ya gede. Unta ma xana ya gol yu xew ci dekk bi. Ta xamna ne yengako. Ndax ñoko yegando. Unta ma bëgg nga rumba bëgg nga mumba. Togo se xari togu. Bu ñepp defé ñi yeen. Jangor bi kene lay faju. Bu la walé virus bi mar lay taal. Dinga lor sa bop. Dinga lor ñeneen ñeneen. Coronavirus lo am la. Tolu ay fo. Ñata nit la fagaga. Ci rew yu ñu upp doole fuf. Kon nga la ma. Togal sa kër. Nga ar sa bopp. Ar ma. Ak ñeneen yi ñeneen. Alaka ma. Isi di sokono. Please. Stay home. Per favore. Resta casa. S'il vous plaît. Restez chez vous. Suñu lang nak mak ngir yalla togal sa kër.